jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi nga xam ni yéen a ngi ànd ak ñun saa su nekk ci Thiès Info ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di rafetlu bu baax a baax ànd gi ngeen ànd ak suñuy émission tey nag ñu ñëwaat jàkkaarloo waat ak le plus jeune marabout du Sénégal Serigne Boubacar Faye ñu xam ko bu baax a baax macha allah mu nekk ndaw waaye ndaw lu am barke macha allah ci wàllu xam-xam ndax ay nit dañuy bàyyi ko fu ne ci bitim réew ak ci biir réew mi di ñëw ci moom muy saafara seeni jàngoro di ko jaarale ci kàttanu suñ borom ñu amaat mbégte bu baax a baax di ko dalal di fas yéene waxtaan ak moom ci tolluwaalu réew mi ci actualité. waaye itam naka la ñuy def ngir indi ci ay solution yooyu yëpp xam naa ci biir émission bi di ngeen ko gis ak miracle bi nga xam ne suñu borom may na ko ci wàllu liggéeyam macha allah muy liggéeyal ay nit à distance ñu ciy gis seen njariñ di liggéeyal nit présentiel loolu kenn du ko naatable gis nañ ko fu ne ci àdduna bi ñu koy sollicité ñu am mbégte nag dalal ko tey ci suñu émission fas yéene waxtaan ak moom découverte ñu ngi lay nuyu sëriñ bi bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Thiès Info. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawma diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ñu ngi lay fay di nuyu waa Sénégal ak waa bitim réew di rafetlu teewaay bi nga xam ni moom ngeen teew si fii incha allah. jërëjëf Serigne Boubacar Faye ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ni yàgg nga koo def ci seen télévision yu bari ci àdduna bi ñu koy gis nga koy def itam ci plateforme bu mel ni Thiès Info TV Thiès Info également di seen chaîne de référence bi nga xam ni képp ku nekk ci àdduna bi rawatina ci biir Thiès rek yaa ngi koy gëstu di xam li xew ci àdduna bi rawatina ci diwaan bi ñu amaan mbégte dalal la Serigne bi gis ngay yëngatu ci wàllu ñaan macha allah di ko bëgg alxuraan également di koo xam ni macha allah fu ne ay nit dañ fay jóge ci àdduna di ñëw wax nañ ko sànq ngay saafara seen jàngoro waaye ñu gis ci sa clients yi li ëpp ci waa bitim réew ñoo xam ne ñi ngi Amérique ñi nekk Océanie ñi nekk Canada ñi nekk Espagne bu ñu limee dañuy juum mais firnde yi mi ngi ci internet bi firnde yi mi ngi ci yenn seen télévision yi ñu gis ni souvent da ngay ñaanal nit mu gis mu am xéewal ci ñaan gi. beneen miracle bi nga xam ne nag moo gën a garaaw te nit ñi internet yi bëgg ko découvrir tey mooy léeg-léeg da ngay toog ci sa néeg bi sa benn client bu ne Océanie wala mu nekk Amérique am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam wala ñu def ko benn pexe nga woo ko téléphone expliquer ko situation bi boo ci jugut nangam moom mu ni la effectivement sama yaram lii laay sentir ak di wég lii seeni kàddu dëppoo mu wax ji ne benn ci sa baatin ak may gu la suñ borom may secret boobu lan la. waa xam nga nit ki lépp looy def rek nga xool ci suñ borom yàlla dalay jàppale te ngay gën a comme ça sa at di gën a bari sa xam-xam di gën a kii ndax man damay jékki-jékki rek man su ma xasee ba jëflanteel nit du ma pare ci moom. comme ça ni damay nekk ci mbiram comme fu mu mën a nekk damay jékki-jékki di ko gisal yoo xam ni dama ko koy waxta du dañ loolu li ko waral nag toog fu dëgër comme ça nit ñi buñ teg ni comme ça am na ñoo xam ne ñu ngi fi naan maa mën lii kenn mënul dara lépp suñ borom la te lu antu yàlla la nit ki loolu boo ko defee ci say mbir rek képp koo ñaanal même boo ko joxoon suuf tey aajam day faju te man nekkuma fi di ñaanal nit te fekk du gis résultat man nekkewuma ko fi nit ki boo demee ba ngay ñaanal ay nit te duñ gis résultat nga bàyyi ñaan moo ko gën te nan xam ni yàlla rek moo fi nekk te lu antu suñ borom la.
mais lu bari nit ñi dañu am benn xel ñaar bi commencé feeti Serigne Boubacar toog néegam yor téléphone am di faj ay affaire baatin muy jàll di dem affaire boobu jaaxal nit ñi ndax mën nga cee ñëw de façon vraiment succincte nu mu gën a gàtte rek ndax récemment rek am na ci benn femme du nu tudd tur waaye ñi ngi ko doon gis ci internet bi mu koy wax di la ci remercier di la ci ñaanal te daanaka sa mësula gis mais ay nit a ko booleeg yow gis nañ ko ci internet bi vraiment mu ne ci situation bu tar nga toog fii gis ko fii ci Thiès fii ci Teen Pël ci Medina Fall baatin boobu noonu ak secret yooyu suñ mbokk internet yi soxla nañ ko. waa xam nga ba ma comme ça man damaa demoon daara jàngi alxuraan sama papa yóbbu ma daara ma jàng ba wàccee te ba ma wàccee tamit taxul sëriñ bi bàyyi ma. am na ñoo xam ne foofu laa leen fekk ci daara ji njëkk leen a wàcce am na ñoo xam ni maa leen fa fekk comme ça ñoom foofu lan ma fekk mais lépp comme ça ba pare ñu njëkk maa ñibbi demoon naa ba xaddi ba woo sama papa ma ni damay ñibbi ndax am na ñoo xam ni man maa leen fi njëkk ba pare ñoom dem nan ba tey sëriñ bi bàyyiwu ma damaa nekkoon fële côté Ngeer Malal yooyu ci àll pël yi foofu booy daara bu mag bi taaliba boo xam ne da ngay daw foofu lañ lay yóbbu nga liggéey ci tool yi foofu laa nekkoon di jàngale taalibe yi mais may liggéey ci tool yi tamit sëriñ bi comme ça mu yóbbu ñëpp ba des man loolu tamit mu dem ba man tamit ma gis sama bopp ma woote pour ma ñëwaat ma ñibbisiwaat xam nga comme ça kon nekk am na sëriñ bi lu mu gisoon ci man moo tax te nit ki lépp loo nekk da nga koy tarbiyu lépp loo nekk tarbiyu ci rek da ngay dem ba ci am barke da ngay am ijaaba lépp loo ñaanal nit da koy gis te képp koo seetal day dem ba teg ci bëtam loolu moo ko waral. donc li ko waral kon mbokk internet yi mi ngi noonu mooy tarbiyu patience ak nangu muñ ndax fi ñu toll nii daara ji bari woon nañ ni mu ko waxee ñu dem ba jëmi jamono ñëpp dem moom mu des bi mu desee itam li nga xam ne moo di sirru sëriñ ba daal di koy wàccaale ko ci kawam macha allah muy barke boo xam ni tey ku ne yaa ngi ci jariñu ci àdduna ak jàngoro joo mën a am. ak circonstance boo mën a ne ak njaaxle goo mën a ne ci kàttanu suñu borom moo koy baaxee Serigne Boubacar ñu gis ni Coupe d'Afrique bi defe naa toog nañu lu toll ci juróom fukki at Sénégal di ko wut mënu koo jot ren ci Cameroun ñu jot ko mu nekk fierté boo xam ni wax dëgg du Sénégal rek mais Afrique yëpp li ci mujj rek mooy samedi bi ñu génn rek indi woon nañ ko fii ci Thiès ci gouvernance ba pare wërale ko daanaka ci région bi yëpp muy fierté bu rëy ci daanaka ci Thiès mu am ay kàddu yooyu yëkkati woon nag ci benn scène ci benn plateforme boo toogoon wax bu nu juumut waa ji laaj la dugal la ci Coupe d'Afrique bi nga ni ko Coupe d'Afrique bi Sénégal am nañ ko ci mbégte mais ay musiba moo ci topp loolu nag en général bu dee kàddu yoo xam ni yëkkatiku ne dañuy am njàq rek ni xëy na séance de prédication la maanaam loo gisoon te ñëwagul ndax musiba yooyu nga doon xalaat ci jamono boobu ndax mën nañ ko méngale ak agression yi rey nit yu bari yi nii dégg Sénégal accident yi lakk yi nga xam ni dañuy xëy rek ñu wax la information boo xam ni sénégalais yëpp a ciy tiit ndax sa wax boobu méngoo na ak fi réew mi toll. xam nga nit ki bu fekkee mën nga seet dëgg-dëgg da ngay gis loo xam ne ñëwagul comme man bariwul sax may toog ci télé di wax ndax clients yi rek xam nañ ndax man boo gisee may géej a génn mooy que ñi nga xam ne ñoom lay ñaanal ñin may boole ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoo may kii sax ndaxte nit ki bu sa liggéey setee rek te nga am ijaaba rek moo jafe temps yi moo jafe fu mu toll nii ndax ijaaba moo am solo gis nga boo gisee li ma waxoon dama waxoon coupe bi ñëw na de indi na wërsëg de mais dafa am lum lambaale ku dem seen boobu di nga gis li may wax comme ça indi na wërsëg mais dafa am ay musiba yu nekk ci gannaaw te gis nga yi ñuy dégg nit ngay dégg ñuy xaru te yooyu yëpp am na lu ko waral mbiri sacrifice da cee bari ni waa yu bon mbir yu bon di def ay sacrifice yu bon yëpp da cee nekk moo tax adduna bi comme ça fu mu toll nii Sénégal ku jugul sa bopp def kaaraange yaa ngi ci danger ndax ci li ma gisaat doy na waar nit ñi nan jug seen bopp def ay kaaraange def seen ay kaaraange si seen i njaboot lépp comme ça nga bañ a tayal wala nga naan
ñaan amatul. ba léegi mu ngi fi li fi nekkoon ba léegi mu ngi fi. sacrifice yi nan ñan nga jàpp ni ñoo koy def parce que fee yi aussi mën nañ ni dëkk bu ne nga koy dégg ci Sénégal léeg-léeg ñu woole ni la telle zone am na lakk gu metti gu fa am telle zone nit wax naa ak moromam bojj ko paaka mu yem fi telle zone nit taxaw na ci étage ba yàgg xaru sacrifice yi fan nga koy teg ak ñan ngay waxal. waa xam nga boo gisee loolu gis nga affaire bi dafa am ñoo xam ne féticheurs yoo xam ne yu bon comme ça yoo xam ne gëmuñu suñu borom comme ça yu bon rek la ñuy def xanaa gisoo xale yi ñuy jàpp rek di leen sacrifier yooyu yëpp comme ça nekk na loo xam ne loolu lépp mun na indi réew mi comme ça lu doy waar nga fiy dégg loo xam ne lu doy waar moo tax réew mi faa ni jigéen ne ay sarax am na ñoo xam ne nag ñu ngi wax mooy comme saraxu xar mooy rey xar comme ça nekkul comme ça loolu baaxul. maanaam rey xar saraxe gis nga buñ ko deful kon nit ñi lañ koy def tuur deret boo ko tuurul ci comme ça ci kii ndaxte gis nga yonentu yàlla kii Moussa ñooñu ban bëggee rey seen baayu ban reyee seen baayu tax ba pour alal ndax kooku amul soxna amul doom moom kese amul ku ko doon milliardaire la mais ñooñu ñu jël ko ñaari ñooñu jël ko rey ko ndax bëgg doon ci alal ji lu waral loolu ñooñu ban ko defee yóbbu ko ba comme ça exemple laa lay jox yóbbu ko ba Ngent rond-point Ngent di jiin ko waa rond-point Ngent naan leen yéen a rey kii coow li bari ban ko waxee ñu woo Moussa laaj suñu borom mu ni ko nan génne nag la leen génnaloo ban génne nag bi ñu rey ko nee nan béjjën lan jël dóor ko ki nga xam ne moom lan rey nee nan geen gi ba mu jógee dafa toog mu ni diw ak diw ñoo ma rey mu tëddaat dee kon xam nga ni kooku sarax bi moo ko feeñal kon sarax lu yàgg la te am na kooku comme ça benn xale boo xam ni dafa amoon comme ça moom dafa nekkoon koo xam ni daa sonnoon ci ay waajuram luñ bëggoon moo ngi ko doon def kooku moo doon taxañ yaa mu ni ko comme que lii metti na comme ça taxañ bi metti na mën ngaa arrêté taxañ bi nga jël nag bi nga xam ne sa papa moo la ko fi bàyyi woon boo demee ba foofu da ngay naan maa ngi lay woo ci yàlla Ibrahima wala ci yàlla Moussa ba mu ko defee te ñooñu dem nañ seeraas dem fu ne nag boobu couleur boobu xale boobu rek ku yaru kooku moo ko am te kooku jour boobu la nekk milliardaire. kooku ci yow la jaar wala. comme nii comme jour. am looy nettali. waaw li may nettali mooy ci jamono kii suratul baqara la nekk xam nga boo gisee suratul baqara mooy nag bi moo tax nag boobu moo tax. suratul baqara waaw. léegi wax nga sànq waxu sarax nga ni fi mu toll nii sénégalais yi futunu sarax moo waral musiba yi di am sarax yooyu yan sarax nga xalaat ni buñ ko defee amaana di régression yi moo xam sàcc gi rey nit ki jël alalu jàmbur faat ko nangam tam bari ci réew nu ñuy def ba mu dañ yan sarax ngay digle ak naka la. nit ki ne comme ça bu fekkee nekk nga sa kër foo toll di génne ay mooy ay kii mooy ndox mu sedd wala nga saraxe glace des fois wala nga jël sa bunt ku ne na jël buntu këram suul fa glace loolu dina tax yàlla def ci wis ci comme ça ci réew mi ndox mu sedd ndaxte musiba yi bari na te nit ñi comme ça danoo jaamatul yàlla ndaxte mooy yàlla bi bari na moo tax yàlla di ñu kii ndax di jàppale ay góor jigéen loolu lépp day indi ci réew mi loo xam ne lu doy waar la. kon yéen a ko déggandoo musiba yi nga xam ne moo nekk ci suñu askan di entourage Serigne Boubacar Faye nee na kër gu nekk na nga samp benn mbuusu glace nga gas kàmb ba mu xoon nga sul ko ci bu ko defee jàmm mën naa amaat ci réew mi nit ñi nekk ci situation ba tey ñu des ci wàllu agression yi ndax sànq wax nga ne affaire sacrifice la baatu sacrifice nag dafa garaaw sànq wax nga ba tudd ay affaire fétiche ak yooyu mu nekk des choses sensibles des questions yoo xam ni c'est un peu complexe en dehors de ça yow en tant que kilifa gu yëngu ci wàllu ñaan naka nga gisee ñaan yooyu ak ni nga ko particularisé par rapport ak fitna yi amee. waaw comme nii xam nga loolu ñàkk gëm suñu borom la gis nga man ci alxuraan laay yëngu damay comme ça su ma lay kiiwal defal su ma lay seetal ci kurus laa lay seetal wala ma seetal la ci kaamil bi nit ki day xool lu ko kii mu wax ma seetal ko te su ma lay bindal tamit ci alxuraan ak sunguf laay liggéey wala mu am ay sarax yoo xam ne dama la koy génnee comme
mu génne comme ça ma seetal la mu génne nag nga war a def ndaxte seet bu génnee rek am na lu ko waral bu génnee xar am na lu ko waral bu génnee ganaar am na lu ko waral loolu lépp day am ay tegtal yoo xam ni doo ko defee rek dina tax lépp lu nekkoon ci yow ci ay gàllankoor rek mun naa dañ te loolu def ko nekkul loo xam ne lu aay la. sëñ Boubacar ba tey bu nu desee ci sujet bi xam naa nag gis la moom day jafe ndax léeg-léeg liggéey bi dalay jàpp ñi lay soxla macha allah bari nañ ci àdduna daanaka nit sax day ñëw ci kër gi ñu renvoyé ko ay fan du la gis soit ngay nekk lu mel ni xalwa wala nga nekk ci lu mel ni liggéeyal doomu aadama yi ci seen xéewal wala nga nekk di collaborer ak ñi ne bitim réew jafe-jafe boobu. xëy na dañu njott ni xëy na dañ leen di xaw a jàpp ba souvent boo leen gisee parce que bi nga xamee ni Coupe d'Afrique bi ñëwoon na itam ñu doon manifester waroon ngeen def sortie wax ni ñëw na waaye musiba lay àndal sarax yi def leen ko ndax sa calendrier bu serré wala lan moom moo la empêché woon ba defoo sortie boobu ba nu ñëw tey jii nga indiwaat exclusivité bi ci contexte bu metti bi nga xam ne Sénégal ñu ngi koy dund. waaw xam nga comme ça man ba coupe bi ñëwee damaa génn wax mais nit ñi boo waxee dañuy wax ni kii moom li muy wax comme ça day kii rek te yàlla xam na ni man su ma damay yëg di wax te su ma yëgee di wax te li may wax du deñ même nit bu ma la doon seetal dama lay naan lépp lu ma lay wax bind ko téere lépp lu ma la mus a wax di nga dem ba teg ci bët. gis nga boo gisee man comme ça may am koo xam ni mooy ki nga xam ne moom mu joxoon kër gi kooku bërki dem rek la ma jox 10 millions pour ma tabaxee ko kër gi après dinaa la won kii bi vidéo bi lu ko waral mooy que def lu baax mooy comme ça du xooluma ngir tey ndaxte kuy xool ngir tey mooy da ngay jël xaalis nit rek pare ci doo ko jël téléphone mais nit ki da nga koy topp ba mbiram baax loolu moo am solo te yeneen sëriñ ñu ñuy def loolu nekk na loo xam ni day yàq comme ça day tax ni ñu naan ñëpp a yem te fekk ñëpp yemul xam-xam bi fi mu nekkoon ba léegi mu ngi fi ndaxte boo gisee kooku ñu jëflanteel mu dem ba jox ma kër mu ni ma incha allah maa koy tabax ba mu kiiwee mu jox ma 10 millions mais xam nga am na ñoo xam ne bu du bëgg nit xam ñoom ñooy ñëw fii moo taxoon su ma doon génnee ay kii mooy ñoo xam ni dañ comme ça ñoo xam ne ci ni ay audio yoo xam ne dafa nekk sama téléphone ñoo xam ne dama leen a defal ban gis ni ma sant xam nga su ma ko doon génne ci internet bi day mel ni ñoom dama leen di weer. wala ngay pukkere. waaw wala may pukkere. te yow ku ne da lay soxla nit di jóge fu ne. loolu itam vraiment internet yi war nañ ko mën a confirmer ndax gis nañ la ci daanaka ci kii yu bari daal maanaam plateforme média yu bari nga ciy wax. te xam nga nit ki boo ko seetalee. comme ça boo ko waxee temps lay seete da lay wax lii dafa seer te xamuñ ni comme ça bu ma la seetalee ba nga dem ba teg da ngay xam ne lii ëpp na comme ça jar na lu ko ëpp. jar na lu ko ëpp li ma lay wax ci seet. ndaxte man li may wax ci seet du ma nekkuma koo xam ni lépp lu ma la wax day leer nañ. nekkuma loo xam ne damay wax loo xam ni damay làmbaatu wala damay lay kii dama lay wax lu leer nañ loo xam ni moo tax am na ñoo xam dañ leen di wax temps lay seete ñu ne la loolu dafa seer. loolu xam naa clients yi moom du ñàkk dinañ ci ñëwaat ak yow ndax macha allah yaa ngi leen di jàppale bu baax a baax ak fu mu mën a ne ci àdduna sëñ Boubacar ñu des ba tey ci li nga xam ni mooy li dal Sénégal jamono bii dal itam dëkk boo xam ni macha allah dëkku lii diine la dëkku leer la dëkku Cheikh Seydi Hadji Malick Sy di Tiwaawan alxames ji ñu génn daanaka bi 21h jotee ba toftal ay simili rek 45 am na ñu naan 45 bon am na ñu naan ainsi de suite mais en tout cas daal ci guddi gi la am muy lakk gu metti ci service néonatologie bi ay xale tout tànk ay maamun ñoo xam ne xamuñu dara ci àdduna bi nu gàññee àdduna ak seen waajur melokaan wi mel moo tax ñu isolé woon den leen fàcc yàlla dogal lakk gu metti am fa Sénégal gépp di leen jooy nga gis xalif général kullu Tijaan Serigne Babacar Sy Mansour ànd ak njaboot gi naqar lu metti lu dem xale yooyu ñaanal leen yàlla waaye nangu dogalu suñ borom digle ay ñaan itam démb ci réew mi nga gis fii ci Thiès Cheikh Naxma Aydara xalif général des Khadres def démb sorti jaale Serigne Babacar Sy Mansour jaare umma islamique bi ak bépp sénégalais bu ne ci àdduna bi metti lu bu baax baax famille ñàkk loolu fukki xale ak benn ñàkk seen bakkan sëñ Boubacar ngeen di ay kilifa di yëngu ci diine nan nga gisa phénomène boobu ak lan nga ci wax. waaw di jaale ñi nga xam ne ñoo ko kii di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun
comme ça di wax ñooñu seen waajur yàlla na yàlla may leen xolu muñ ndaxte nattu ci jaam lay dal comme ça yàlla kum bëggu rek du la teg nattu kon nag dafa waroon a am naam dafa waroon a am mais comme ça ndogalu yàlla la mais dañ nit ñi comme ça ñi nekk ci hôpitaux yi li leen di déggal yi ñoom tamit danoo war a comme ça génn ay sarax ñoom tamit ñu war a ñaanlu lan mooy ni nekk ci hôpital yi yëpp danoo war a ñaanlu ndax li leen di déggal temps yi nekk na loo xam ne lu bari la. maanaam lu waral ñoom ñu war a ñaan. ndaxte affaire bi du comme mooy li ma la wax rek mooy. parce que nit ñi nee nañ dogalu suñu borom la benn circuit fil boo xam ni xëy na jàppante na ak ay moroomu filam lakk am fa ñu bari dañ ko particularisé def ko dogalu suñu borom donte waxuñu affaire négligence ni moo am ci hôpital boobu waaye dañ ko jàppee si dogalu suñu borom yow lan nga gis ba bëgg a génneloo hôpitaux yi nekk ci Sénégal gépp ay sarax. danoo war a génne ay sarax ndaxte comme ça adduna bi dafa nekk loo xam ne lu doy waar la mooy li ma la wax mooy. sacrifice yu bon yi ñuy def di suul loo xam ne deewagul loolu lépp mu ngi ci réew mi yooyu yëpp mun naa dem ba indi ci réew mi loo xam ne lu doy waar. suul lu deewagul am na ci réew mi. sacrifice yu bon yoo xam ne dañuy suul lu deewagul. mais ñooñu di def loolu ñoom luñ ci jublu. comme ça bëgg lu bon rek comme ça am na ñoo xam ne pour xeex nit. waaw di xëccante ay place waaw di xëccante ay place yooyu yëpp da koy indi te loolu musiba ci réew mi la. moo tax ngay dégg yi ngay dégg. moo tax hôpital yi war a def sarax. moo tax ñu war a jug si ñoom tamit seen bopp. loolu daal nga leen gisal. waaw loolu de laay. kon yéen ñi liggéey ci wàllu santé ak foo leen mën a ne ci Sénégal rek Serigne Boubacar Faye daal lim gis mooy ngeen génnee sarax ndax nag moom ci gis-gisam ak xam-xamam mbir yi daal doy na waar Serigne bi ci li nga xam ne nag mooy sa gis-gis par rapport ak nawet bi ndax boo xoolee. am na dëkk yi taw démb Sénégal dëkk yi bari sànq maa ngi seetaan ci internet bi gis dëkk bu ñuy wax Taïba Niassène bu ma juumut ndox mi wàcc fa loolu waaye mu xaw fa yàq nag ak yeneen dëkk démb mu am dëkk yu bari taw fii ci Thiès gis nga wis-wisal yi mu doon def nawetu ren bi nit ñi di ko xaar béykat yi suñu mbokk béykat yi ñi nga xam ni ñi ngi dëkkee ci zone ndox itam di xalaat nan la ñuy def ak loolu. lan nga gis ci nawetu ren bi ak lan ngay wax internet yi. waa di wax nit ñi comme ça xam nga na yàlla def ci réew mi jàmm rek yàlla may nu comme ça liñ bëgg ci nawet bi ñu am ko ci. si barki Seydina Muhammad ndaxte bu nan ñaan yàlla ndaxte nit ñi nan wàcce kaamil tamit. waaw nan wàcce kaamil ci réew mi. bu ko defee ñu ñaan ci nawet bi nga xam ne moom lañ jub si yàlla def ci jàmm yàlla def mu ñëw ci jàmm dem ak jàmm incha allah. nawet bu bari ndox wala lan nga gis. loolu tamit dina ci ami mooy ndox incha allah dina ami ndox incha allah. dina ami ndox paysans yi li ñuy barkeel. waaw nan wàcce kaami rek lu njëkk loolu pour yeneen musiba comme ça musiba bu ci doon ñëw mu bañ cee ñëw. waaw loolu laay wax. mais gisoo ci benn musiba. waaw mun na comme ça xam nga bu ñu defee ñaan rek xam nga ñaan moom amul lu mu mënul. addu'a silaaxul muumin ñaan mooy ngànnaayu jullit kon nañ ñaan suñu borom rek yàlla def ci mu nekk mu nekk nawet joo xam ni nawet bu naat lay doon comme ça ñëpp a ci kii am liñ bëgg si kàttanu yàlla. Serigne Boubacar Faye le jeune marabout le plus jeune marabout du Sénégal mën nañ ko wax ndax du suñuy wax mais askan wi nga xam ne ñooy ñëw ci yow daanaka foo leen dékk micro rek wala nga daje ñoom vraiment yooyu la ñuy wax mu mel ni loolu itam nekk na ci yow Serigne Boubacar ak li ngay liggéey ci wàllu ñaan entre autres lan mooy sa ëllëg ci wàllu liggéey bi lan nga prévoiraat lu bees loo xam ni clients yi xamuñu ko woon te mi ngi fi. nga war leen koo baaxee lan la. waaw mooy que gis nga damay joxe kii benn kii mooy que bu fekkoon nit dalaa jox lekk muy sa jabar wala sa kii sa jëkkër wala ñu jox la lekk boo xam ne wóoluwoo ko da ngay naan bisimilah sikkatan billahi wa tawakkulan alayhi bisimilah sikkatan billahi wa tawakkulan alayhi boo ko waxee lépp lu nekkoon ci lekk bi ci safaan lépp danay tojal tamit koo xam ne comme ça day ragal dégg liggéey wala ñu tibb tànkam saa bu jullee ba pare na jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduuna wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidu maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu lakum diinukum waliya diin mu raay ko ci tànkam
bu ko defee liggéey bu ko déggee sax du ko wàññi dara même fekkoon moo ko moom du ko wàññi dara te liggéey du ko jàpp incha allah. ci sa wàllu liggéey nag lan moo ci bees loo xam ni parce que da ngay def lu jëm ci wàllu fas wàllu istifaar ñaan wàllu bind nit ñi sangu wàllu ubbiku wàllu examen yu bari am na fi mais lan moo fi nekk ci lu bees. am na fas yoo xam ne dama koy joxe fas yoo xam ne li mu àndal dafa nekk loo xam ni kaaraange adduna bi la ndax adduna xam nga démb la ak tey ak suba. te ñett yooyu moo ngi daje ci fas yooyu mooy bu xonq bu ñuul bu weex mooy démb ak tey ak suba ñett yooyu dafa daje ci sarax ci àdduna bi te fas yooyu nekk na fas yoo xam ni ku ko am nga kaaraange bu doy boo xam ni te tamit du yem ci kaaraange nit ku ñuul dalay bëgg nit ku weex nit ku xonq dalay bëgg moo indi loolu. mais fas yooyu ndax mën ngaa wax ñaata nga koy wecc ko ak ku ko bëgg fan la koy fekk. incha allah ku ma woo rek dinaa ko wax temps laa koy kii te boo ko amee rek xam nga ni am nga lu kaaraange bu dëgër ci say mbir. nga fàttali ñu numéro bi. waaw 77 198 82 45. kon mbokk internet yi 197 non 77 198. 82 45 mooy numéro bi nga xam ni Serigne Boubacar Faye da ci baaxee doomu aadama yi 198 82 45 kon mbokk internet yi 77 198 82 45 mooy numéro bi nga xam ni Serigne Boubacar Faye mooy numéro officiel am bi muy jëfandikoo ci wàllu ñaan jëm ci seet ak fas yi nga xam ni nekk na bees ci liggéey bi te mu nekk ay fasu kaaraange fas yi ubbiku ci barab yoo leen mën a nekk kon nag fii ci teen pël ci Medina Fall soo leen fi ñëwee di ngeen fi fekk loolu muy lu am solo Serigne bi ñu ñëwaat nag ci li nga xam ni maanaam mooy faat gi ndax faat gi buñ ko doon wax mën naa ni suba fi la ñuy fekk waaye ñu terminé ko rek xam naa li ñu dese ci waxtu rek bareetul waaye ñu terminé ko faat gi ci sa wàllu gis-gis agression yeeg yooyu lan la ci charia wax ci seen wàllu diine ci sa wàllu xam-xam lan la ci charia wax diine yi ndax léeg-léeg dañuy gis nga fekk xale bu jigéen comme li amoon jamono ba léegi ci Ndakaaru Pikine Rue 10 waa ji doon liggéey xale bu jigéen bi ba yàgg finalement ni dafa bëgg a ngénte ñëw rey xale bu jigéen bu yóbbu xaalis bi bi mu demee ba mu fay ñu yóbbu ko yooyu yëpp bari ci réew mi lan nga xalaat ni buñ ko tegee ci lislaam phénomène yooyu aussi dina ci xaw a doy waar daal maanaam lan nga ci mën a jàngale. waaw man moom ci li may wax mooy ki nga xam ne dafa rey nit te tey ko foofu laay waxee mooy ki nga xam ni rey na nit te tey ko. mais ki nga xam ne tey ko day xam nga am na ñoo xam dañuy def ba pare di rëccu lu taxoon ñu def ko mais xam nga yàlla moo ko njëkk a wax mooy ne anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni wa sinna bi sinni wa juruhu qisaas ba aaya ba jeex ku rey nit ñu rey la ku dagg nopp nit ñu dagg sa nopp ku fëkk bëtu jaamu ñu fëkk sa bët xam nga loolu suñu borom wax suñu borom la kon yàlla moo nu comme ça yàlla moo nu ëpp yërmande te yàlla moo ko wax kon nag ku rey buñ ko defoon rek léegi mu jeex ku rey ñu rey la buñ ko defoon léegi mu jeex. yow daal application charia daal nga imposé. ku rey nit rek ñu comme ça ñu rey la bu ko defee rek léegi lépp lu comme ça boo sàccee nu dagg sa loxo ku ko doon comme ça buñ ko defoon léegi nga gis comme ça mu wàññeeku. mu ngi noonu kon nag pour phénomène bi jóge ci suñum réew dégg ngeen jàngale yi ci Serigne Boubacar Faye joxe xam naa mbokk internet yi nii seetaan rek bu fekkee jabel liñ dese ci temps bariwul mën nañ tëj wala ñu continuer à 3 minutes d'accord sëñ Boubacar xam naa ñu bale rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi ci sa kàddu gu mujj laataa ñuy yëkkati jotaay bi. waa di kontaan ci li nga xam ni moom comme ça ñëw bi ngeen ñëw fii seet si ma. ndaxte man comme ça du ma bëgg sax di faral di génn mais xam nga nit ki moom comme que ñu bon ñaa ngi fi faa nga génn wax leeral te nga won leen ni am na li fi nekk comme ça xam-xam mu ngi fi ba léegi loolu kese moo tax mais bu su ma sañoon man du ma génn ci internet ndaxte mbir yi ngay nekk comme ça dañuy wax ni ñiy dugg ci internet bi ñoo ñëpp a yem te fekk jamais ñoo yemuñu ndaxte nit ki ñi nga xam ne ñu comme ça boo demee ci comme ça fi ñuy liggéeyee xam nga kooku ci foofu la nekkoon rey nit xam nga nit ki comme ça fi am lu baax am na lu bon loolu moom dafi am mais
di ñaan ci réew mi jàmm rek yàlla def fi jàmm barke alquranul karim di ñaan ci yàlla def comme ça li nga xam ne moom lañ dégg fii yàlla dindil na ko fi ba mu jeex tàkk si barke Seydina Muhammad di wax ñu wàcc kaamil ñaan ci réew mi jàmm. jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi ñu doon àndal ci seen émission bi ñu sekkoon ko ak Serigne Boubacar Faye le plus jeune marabout du Sénégal dégg ngeen li mu wax yëpp ci fee yi nga xam ne moo am jamono bii ci Sénégal ak Coupe d'Afrique bi nga xam ni itam Sénégal jël nañ ko li ci laxasu yëpp décortiqué na ko wax na ci ñu génn ci ay ñaan jot na ñaan yi mu def nag nañu ñaan ñun ñëpp Sénégal ak diine buñ mën a bokk rek ñu sàlloo ko ndax ñaan moom du doy te itam ñaan ci suñu borom la jógee kon nag kenn ku nekk ci ñun na nga jëfe ñaan gi mooy génne mbuusu glace sul ko sa buntu kër mooy sarax yi mu wax ñu def ko mooy itam yéeneente jàmm gi def boole bokk ndey ak baay bu ko defee daal recrudescence bi nga xam ne moom lañ nemmiku muy ay scène de violence yu doy waar ñu man ko éviter ndax Sénégal réewum jàmm la kon nag Serigne Boubacar Faye Thiès Info mi nga amoon mbégte bu baax a baax dalal la comme ni ñu koy defee saa su nekk rek ci fii réew mi toll ñu fàttali leen rek suñu mbokk internet yi boo leen soxlaa Serigne Boubacar Faye woo leen ko ci 77 198 82 45 77 198 82 45 di numéro boo xam ni saa soo leen ko woowee muy guddi di bëccëg bitim réew Océanie Asie ak foo leen mën a ne ba ci biir Afrique ci biir Sénégal nag boo leen ko woowee wala ngeen déplacé wu ñëw fii ci Medina Fall teen pël incha allah rabbi seen aajo dina faju ndax ku yàlla baaxee la te ko xam ni la ku ne soxla na ko te itam jafe na jafe goo xam ni saa soo fi ñëwee da ngay gis nit ñi di rang kon nag mayu yàlla la ndax dafa naa xale la du mag mais macha allah am na lu bari lu ko yàlla may ci wàllu ñaan kon nag ku ko soxla rek mën nga jaar ci numéro boobu ñi ngi jaajëfal bu baax a baax Pape Madiabel Wade mi nu àndaloon mun doon gunge ci image yi di leen jox dig daje ba beneen rubrique ak Serigne Boubacar Faye jërë ngeen jëf.